waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett numéro 168 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam bokk na ci li gën a gaaw a jox jaam bi xaritoog borom bi tabaraka wa taala mu doon koo xam ne dafay góorgóorlu ci topp sunna di doon koo xam ne day góorgóorlu ci lépp lu mu jàng xam ko ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mu daal koy gaaw di ko jëfe diki noonu lu mu xam ci alquran jëfe boobu ak gaaw caa jëm mooy tax nit ki borom bi tabaraka wa taala daal di koy bëgg mooy taxit mu daal di am ak gindeeku mooy taxit mu daal di jub ne coow ci yoon wi ñàkk a jëfe gi nag moo koy indil ay jafe-jafe nga xam ne kon nit ña nga rawante ci kem jëfe googu fu mu toll ka nga xam ne day góorgóorlu ci jàng alquran ak sunna tey lum ca xam rek daal di koy jëfe kooka day daal di raw ka nga xam ne day xam ba pare du jëfe wala ka nga xam ne xamul jëfewul kon loola daal mooy rawukaay ba dëgg-dëgg ku la gën a mën a jëfe alquran ak sunna rek moom dalay daal di raw lu bare bari ñoom saxaaba ya nag foofu lañ rawee woon nit ñi niki noonu ña ca topp ñoom it raw ñoo ña ca seen gannaaw ñoom seen xam-xam dañ ko daan jëfe tey li ñuy xaw a manqué wala sax moo ñuy manqué lu bari mooy mën nañoo xam lu bari mën nañoo jàng lu bari waaye nag bu buntu jëfe jotee da nga yëg ne nag dañ ciy néew doole lool nga yëg ne la ñuy xam ak la ñuy jëfee distance bi day rëy lool ñoom nag la ñuy xam da daan tolloog seeni jëf ñu joxe ci ay quelques misaal ci niñ doon xëre ci jëfe lépp lu ñu xam ñoom saxaaba yi
al imam muslim dafa génnee ci saxiixam ab xadis boo xam ne xadisu Nu'man ibnu Salim la. Nu'man ibnu Salim jële ko ci Amr ibnu Aws, Amr ibnu Aws jële ko ci Anbasa ibnu Abi Sufyan. Anbasa ibnu Abi Sufyan moomu ne dama dégg Ummu Habiba radiyallahu anha ab saxaaba la, ab saxaabiya la, muy wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man salla ithnatay ashrata rak'atan fi yawmin wa laylatin buniya lahu bihinna baytun fil janna. nee na dafa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ku julli fukki rakka ak ñaar ci guddi gi ak bëccëg gi dañ la ci tabaxal ak kër ca àjjana. yooyu lim ci jublu mooy rakka yoo xam ne maanaam du doon farata, ay naafila la. Ummu Habiba mi solo xadis bi mu ne bi ma ko déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko gëj a bàyyi. bis bu set dana julli fukki rakka ak ñaar bis bu set. Anbasa ibnu Abi Sufyan mii nga xam ne moo solo xadis bi jële ko ci Ummu Habiba mu ne moom it bi mu ko déggee ci Ummu Habiba la ko gëj a bàyyi. Amr ibnu Aws mi nga xam ne moo solo xadis bi jële ko ci Anbasa mu ne moom it ba mu ko déggee ci Anbasa la ko gëj a bàyyi. Nu'man ibnu Salim mi nga xam ne moo ko solo jële ko ci Amr mu ne moom it ba mu ko jëlee ci Amr la ko gëj a bàyyi. maanaam ñoom ñi ñëpp daal ku ci ne ba nga déggee xadis bi rek nga ko tàmbalee jëfee bàyyeetoo ko mukk. kon ñoom fii lañ leen topp sunna tolloon nga xam ne buñ ci xasee xam dara rek dañ koy tàmbalee jëfe te duñ ko bàyyeeti. lii nag mooy tax nit ki dem ba mu jàgg nag mu daal di kawe lool garaat daal di jege lool borom bi tabaraka wa taala. ndax bu dee loo xam jëfe ko te bis bu seen nga dolli ku xam-xam mooy kon bis bu seen nga dolli ku jëf dolli ku ay jaamu yàlla di gën a jege borom bi tabaraka wa taala ba àgg fu kawe kawe kawe. tey kat dara taxul ay nit jàll, ay nit nag ñàkk a jàll dellu gannaaw lu dul ne li nekk seen différence mooy jëfe. moo tax nit ku ci nekk yaa ngi raw ci kem li ngay jëfe. da ngay gis koo xam ne day góorgóorlu bu baax ci jëf ya waaye nag am benn bunt boo xam ne dafa gàttañlu foofee mu gàttañlu nag keneen bu fa góorgóorloo da ko fay daal di raw. kon ka nga xam ne moom bunt yépp lay góorgóorlu kooka moom da lay daal di raw. da ngay gis koo xam ne day góorgóorlu lool ci ay jikko yu rafet lay yor waaye nag ci jaamu yàlla da ciy néew doole lool du ci góorgóorlu. nga gis koo xam ne ci jaamu yàlla lay góorgóorlu lool waaye ci buntu jikko moom dafay xaw a néew doole. nga gis koo xam ne même ci jaamu yàlla yi day am benn xeetu jaamu yàlla bu mu jël di ca góorgóorlu masalan woor daal jàmbaar la ca waaye wàllu naafila moom amu ca dara. nga gis koo xam ne tudd yàlla jàmbaar la ci lool waaye jàng xam-xam moom amu ca dara. te buntu yooyu yëpp li gën nag mooy nit ki jéem cee fexe buntu bu ci ne nag nga am ci wàll ndax bu ci ne da nga ci jàng xam-xam dara la nga ci jàng boo ko jëfe woon rek da ngay dem ba buntu bu ne da nga fay am wàll. boo ñëwee ci koor gi yëg ne ah yow kat ab woorkat nga ñëw ci julli ga yëg ne yow kat ab jullikat nga ñëw ci buntu tudd yàlla bi yëg ne kat yow ab tuddkatu yàlla nga ñëw ci buntu jikko ya yëg ne yow kat ku rafeti jikko nga ñëw ca jëflante ba ak yi ci des yëpp foo nat sa bopp rek yëg ne ah la nga fa jàng yaa ngi koy jëfe comme nii ko saxaaba yi doon defe. niki noonu al imam Muslim génneewaat beneen xadis muy xadisu Ali radiyallahu anhu. suñ papa Ali mii moom moo yoroon yaay Fatima bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. muy
nettali nee na yaay Fatima da doon jàmbat li nga xam ne moom lay jànkonteel ci wàllu soq meeg ñoom seen yu mel noonu mu dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yégee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay jaam yu jàpp ba andil ko mu dem pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ci ñoo xam ne ñoo koy liggéeyal ne yaay Fatima moo doon liggéeyal boppam ci këram li aju ci ay soq ak li aju ci ay liggéeyu kër gi yëpp moo ko daan defal boppam ci loxoom booba amul woon bindaan wala ab jibéer wala dara koo xam ne moo koy jàppale ba mu demee fekku fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fekk fa suñ yaay Aïcha radiyallahu anha yaay daal ko koy xabaar ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee yaay Aïcha daal ko koy xabaar ko ne ko yaay Fatima ñëwoon na fi daal koy wax li ko fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen ñëwal suñ baay Ali ibn Abi Talib mooy nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ci ñun fekk ñu tëdd nee na ñu jóg bëgg a jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal nañu toog leen maanaam jërul ngeen di jóg mu daal di toog suñu diggante ba ma yëg sax seddaayu ndëggul tànkam yi ci sama dënn bi maanaam ndëgg yi mi ngi ko tege noo xam ne dënn suñu baay Ali ibn Abi Talib bi day yëg seddaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne leen xanaa duma leen xamal lu gën li ngeen may laaj bu ngeen dematee bay tëdd dee leen wax allahu akbar fanweeri yoon ak ñeent daal di wax subhanallah fanweeri yoon ak ñett daal di wax alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett loolu de moo gën ci yéen am mbindaan mu leen di liggéeyal Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu daan ne loolu bàyyiwuma ko depuis keroog ma ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa musuma koo bàyyiwaat guddi gu jot bu ma tëddee danaa ko def ñu ne ko ba ci keroog guddik Siffin sax bàyyiwoo ko mu ne ba ci keroog guddik Siffin genn guddi la koo xam ne ab xeex bu metti da cee dox ci diggante saxaaba yi diggante Ali ibn Abi Talib ak ñam doon xeexal ñu naan ko laylatu Siffin ab place la boo xam ne ma nga nekk ci Iraq guddi googu ànd ak ne xeex ba metti na yëpp waaye teewul bàyyiwu ko kon loolu day tegtale ne ñoom buñ xasee xam dara lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ cay ngoy te duutuñ ko bàyyi ak luñ jàpp moo tax sax buñ daan xam lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yeex koo xam dañuy naqarlu tuyaaba jëleen ca jot a raw maanaam la leen jot a raw te xamuñ ko woon loolu da leen di metti lool xam nga ne mos kay naqarloo la ko faat nag lay ñëw moom dana am num cay taxawee nu rëy bokk na ci liy tegtale loolu xadiis boo xam ne al imam Muslim génne na ko ci mu jële ko ci Amir ibnu Saad ibnu Abi Waqqas mu ne dafa toogoon fa Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu nee na Xabaab daal di ñëw ne ko yow Abdullah ibnu Umar xanaa déggoo li Abu Hurayra di wax nee na moom day dafa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne koo xam ne génn na ngir ànd ak néew bi ba julleeku mu daal di koy topp bañ suul ko day am lu toll ne ñaari xiiraat ci tuyaaba
te xiiraat bu ci ne mi ngi toll ne montagne Uhud maanaam daal dana am ci tuyaaba lu toll ne montagne Uhud am montagne la bu nekk ci Madina montagne la boo xam ne ca montagne yu mag yaa mag a mag man nga ne sax moo fay ba fa gën a rëy ca Madina nam rëy yéeme na montagne bu gudd la te it dafa yaatu lool boo doon daw ak sa oto ngir wër ko rek da nga sonn lool mu ne koo xam ne jullee nam néew pare daal di koy topp bañ suul ko da nga am ci ñaari xiiraat te bu ci ne mi ngi toll ne Uhud nee na nag koo xam ne dafa julli rek daal di dellu nga xam ne andul ca rob ba moom day am lu toll ne ci tuyaaba lu toll ne montagne Uhud kon julli gi lu toll ne montagne Uhud nga ci am suul ga it nga amaat ci lu toll ne montagne Uhud bi ko Xabbaab waxee loolu Abdullah ibn Umar daal di yónni ci yaay Aïcha yónni Xabbaab ci yaay Aïcha pour mu laajal ko loolu Abu Hurayra wax ne moo ko dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Xabbaab bi mu demee laaj ko yaay Aïcha daal ko koy dëggalal nee na bi may yónni mi ngi yor benn ngëbu xeer nii di ko wëlbati ci loxo bi nee na bi ma ñëwee ba dëggalal ko mu fab xeer wi daal di koy sànni daal na ñun kay ndeke kon sàggan nañ ci ay xiiraat yu bare yoo xam ne raw nañu maam kon tuyaaba ju bare raw nañu ndeke bu dee ni lii la kooku kon xam nga ne fu mu fekkati fu ñuy jullee nii moom dana ca bokk te bu paree sax daal di ànd ca rob ba ndax bañ dara raw ko ci tuyaaba ji kon ñoom saxaaba yi noonu lañ doon dundee moo di ne tuyaaba moom dara du leen ci raw luñ xas xamit jeex na dañ ciy daal di tàmbalee góorgóorlu looloo tax nag ñoom képp koo xam ne da nga bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala da ngay jël woowu yoon mooy xam jëfe subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي